assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nettali bu am solo lool te yéeme moo ngi nii ki ñuy wax Ibrahim ibnu Adham radiyallahu anhu bokkoon ci nitu yàlla yu mag ya dafa mës a romb ci marché Basra yi nit ñi dajaloo laaj ko ne ko ñun kat dañuy ñaan yàlla waaye suñu ñaan du nangu loolu ana lu ko waral Ibrahim ne leen kat loolu kat li ko waral mooy seeni xol dafa dee ci fukki mbir bi ci njëkk mooy da ngeen a xam yàlla te joxu leen ko àqam ñaareel bi mooy da ngeen a njortu ne da ngeen a bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallama ba noppi bàyyi sunnaam nangu leen topp sunnaam ñetteel bi mooy yéen a ngi jàng alquran te jëfewu leen ko ñeenteel bi mooy yéen a ngi lekk xéewali yàlla yi te nangu leen ko sant juróomeel bi mooy yéen a ngi wax ne saytaane kat seen noon la te du ngeen wuute ak moom lu mu leen woo ngeen wuyu ko ca juróom benneel bi yéen a ngi wax ne kat àjjana dëgg la waaye nanguwu leen koo jëfal bi maanaa nanguwu leen jëf nanguwu leen sonn ci lu leen fay dugal juróom ñaareel bi mooy yéen a ngi wax ne safara dëgg la waaye dawu leen ko fu ngeen toll nekk ci lu leen mën a dugal ci safara juróom ñetteel bi mooy yéen a ngi wax ne deekat dëgg la waaye waajalu leen ko juróom ñeenteel bi mooy saa bu ngeen xëyee rek di soxlawoo sikku nit ñi fàtte seen sikku bopp fukkeel bi mooy da ngeen di suul seeni waay faatu te du ngeen ci xalam maanaam du ngeen ci waaroo ne fukki yii ci la seen xol dee ba waral bu ngeen tàllalee seen loxo ne allahuma borom bi subhanahu wa taala du recevoir seeni ñaan du leen faale mbokk yi lu mat a bàyyi xel mu ngi nii rawatina ci suñu penc mi fii jamono toll wassalaamu aleykum wa rahmatullah